boo muy commencé jox ay cours te Pape Samba di ma jox ñaari xale yoo xamante ni soo ko ibbee maa leen di jël at bi ba mu jeex takk ñu jàng duñ fay dara Guèye borom renaissance non boobu mais wax may may élève mais Guèye moom jàmbaar la de may may élèves yu bëri yoo xamante ni ñi nga xam ne seen yaay ak seen papa seen loxo jotul seen ginnaaw mu may ma leen gratuitement mu yóbbu leen mu leen di jàngal 1 an ferme duñ fay dara mais loolu am na solo rek ah su école tëjee ba ibi naa laaj ñaari élèves yoo xamante ni yaa ma koy jox jël sama booy ku nekk ñaari élèves incha allah mais Diop kooku jar na jaajëfal de mais kooku jàmbaar la de gars yi kooku dañ ko ñaanal mel na ay kër waay mais kooku jar naa may ay kër Diop mais Abakara si noonu lee Samba kii français kii da nga wax dëgg. kii da nga wax dëgg français mi làkk dara baaxu si. pourtant sa waay barki yàlla jàmbaar saa daa ñëw Paris fii xoolal di wax français yi normal billaay toog waxtaan ak tubaab yi normal billahi walaay taalaay man damaa jaaxle. waaw mais dogo Mamoun maa bu doole. wax yaa ma yaa bu doole dogo billaay walaay. yaa namu naa la de barki maa raw barki sëñ Baba maa leen raw yéen ñëpp. yaa ngi cool. maa ngi cool kay. gaa namu naa la trop barki billaay maa leen raw barki sëñ Bamba. kii français bi xamul dara lu mu wax si français ngir yàlla yéen tamit pas mais wóor na yàlla sa waay xoolal sa waay daa ñëw France bi billahi walaay taala di wax ak gars yi normal sans complexe mais c'est que Sénégal moo neexul waxee France Sénégal dañuy corriger waate Sénégal problème boobu la ñu am waaw mais nga France bi dëgër rek normal moo gën Sénégal daa dëgër fit dara la xamul billahi le français la ñuy wax ma jigéen France rek jigéen France rek yaakaar na yow France rek ñëw si foire bi inshallah non damay ñëw Boy le France kañ nga wax le France. non la France la ñuy wax de wax na dëgg de foofu moom moo nangu foofu moom moo gañ. non damay ñëw. non la France la ñuy wax. wala nga def France rek dëgg moom la France la ñuy wax. borom soow bi ñëw na waaw borom soow bi kay. Madi Seck ay Madi Seck bàyyi ñu yoruñu xaalis. loolu kañ la. Madi Seck yoruñu xaalis Madi. yoruñu 3000 yoruñu 1000 francs. ku la 3000 la wax kii waxagul prix de. Madi ay la lay ñaan ay 3 xamuñu dëkk bi daa dëgër. dëkk bi daa métti. waaw léegi Madi Seck bëggoon naa mu ñëw si laaj maam la wax laaj. waaw Madi Seck Madi Seck dafa dugg am na combat. Madi Seck defal demande. Madi Seck boo defee demande ma jël la ñu waxtaan ko. soo defee demande ma defal la kañot léegi. waaw kañot bi man maa si jiitu damay joxe sama xaalis ba pare. ndeysaan. woo samay nit ñu may wax xaalis. ñu teral ko dafa am ñaari question yu ma koy posé bu yéegee fii. mais loolu Diop kooku da def loolu boo ko mu ñëg. Madi Seck yéegal maam la ma laaj. Madi Seck foog mu yéeg ñu laaj ko ñaari question. non il faut maam la ma ko laaj ba pare may ko xaalis woo samay nit ñu may ko xaalis. woo say nit ñu teral ko. non loolu force la. non moom na dugg si rek moom koy day yëg. parfois day toog weer ñaar 3000 ba weer bi jeex mu tournaat jëlaat 1 mois déglu ma rek jëlaat 1 mois ñaanaat 1000 francs jëlaat beneen mois ñaanaat 3000. mais 3000 rek lay ñaan 3000 rek. 3000 day ñaan taw parfois de day ñaan 1000 francs. 3000 moom xaw ma kañ la koy am. parfois bu yaram mi tàngee day ñaan. day ñaan 300. mais Diop dogo da nga defal kañot nag pour combat bi jàppale ko. non dogo dañ koy defal kañot jàppale ko si laamu ji. parce que laamu la am nag parce que xam nga ñuy bëreel xam nga ki muy bëreel day wax day wax de. Pape Samba sànq ñu woon fa am solo. waaw yaay géré yaay foofu kon. sànq ñu woon fa am solo. ma ne yaay foofu naka foire bi foofu. nee naa la. waaw nee naa la. naa yaa ngi géré. su école ubbee. mais renaissance mais loolu war nañ see waxtaan nag. di ma jox ñaari xale parce que Guèye damaa defal teranga. non jàmbaar la teranga moo koy fay. non Dieye jàmbaar la. waa Gambie ñu ngi leen nuyuwaale bu baax a baax. waaw day live quoi moo tax dëgg la. waa Gambie ñu ngi leen di ziar. mais kooku kooku renaissance école renaissance Diop fan la nekk yàlla leen école bi. renaissance mu ngi nekk côté station yëmbal en face pharmacie bi. côté station yëmbal en face pharmacie bi. en face pharmacie bi la nekk. waaw teranga bi ma defal nag moom teranga ba vraiment
dafa ma marqué. xam nga ni wàllum social. waaw wàllum social dafa nekk loo xamante ne lu am solo la Pape Samba Fall. si dëkk bi waaw parce que dëkk bi dafa métti si jàng xale yeeg jàng mag yeeg jàng ndaw ñëpp si yem. donc li nekk université sax dafa métti si ñoom. yaa ngi dégg. waaw sàkkam xale yoo xamante ne tey jii nii seen yaay seen loxo jotul seen ginnaaw. mu ñëw fekk ma toog mu may ma ay nangami élève ni ma dañuy jàng 1 an duñ fay dara. ndeysaan Guèye dafa la ma teraanga mais dinaa ko fay de. non Guèye jàmbaar la de. te incha allah rabi nag moom dinañ bu ñu xamee nombre élèves yi. dinañ génn communiquer si. waaw képp koo xamante ni tey jii nii loolu gis nga ci sa bopp te école privée la. non mais kooku jàmbaar la amuñu caaxaan. non loolu moom foog gars yi gét def si communication bu baax waay. non loolu mënul ñàkk te. waaw Guèye moom vraiment loolu moom def na geste bu rafet. école yi fi nekk yëpp bu si ku nekk defoon noonu. waaw. affaire yi day gën a yaatu su ko defee ñi nooy nga xam ne yor nañ ay élèves bëgg ñu jàng te yor te ay néew di doole lañ dinañ mën a non école yi bu defoon loolu day gën a neex. non école yi bëri nañoo war a def loolu. man nag instant bi nii bu dee dégg da nga bëgg a dégg dëgg. waaw. bëri na école yoo xamante ne instant bi maa ngi waxtaan ak ñoom pour partenariat. comme genre social boobu noonu bëri na. li ma ci école yi ma si woo bëri na mais yàlla daa dogal. Guèye moom yàlla daa dogal. ñu confirmé mu ñëw toog waxuma ko laajuma ko dara mu wax ma loolu nekk loo xam lu ma neex la. non jàmbaar la mais bëri na école yoo xamante ni ñu ngi bëgg ñu def partenariat pour genre social boobu. te incha allah lu si am dinañ ko bokk ak sénégalais waxtaan ko ak sénégalais yi. amal yore ko bu baax a baax ba ku nekk gis sa bopp. waaw loolu moom incha allah rabi dama koy def bu neexee yàlla. mais loolu baax na Diop vraiment waaye def na geste noble quoi parce que tey ñu bëri bu ñu defoon noonu moom yaakaar naa ne am na ñu bëri nañ ci mën a am dinañ mën a jàppale dañ leen mën a jàppale seen doom di jàng te duñu sonn. dëgg la vraiment def na lu rafet. Aïcha naan nga taalal sa caméra Aïcha nag fii da ngay taal caméra ñooñu mos nañoo seeg ñoom. Aïcha ñu ngi lay ziar naka réew mi. pourtant daaw see nañ fa ak ñoom. waaw. dégguñu la bu baax de Aïcha. amul problème après naa dugg si. ok yaa ngi may dégg. waaw ñu lay dégg yow foo dëkk. maa ngi Gambia. oh waa Gambia kon da ngeen di bëgg a jóg. waa Gambie. Diop suma doom bi mi ngi yëmbal foofu noonu fii nii naka benn barak tali bu xonk. waaye xale bi dama ko dee saaga sax jigéen la. xale bi lu nekk laa ko dee def waaye xale bi dafa bëgg a jóobtoo ba man dama ko bëgg a mu ngi suma doom mbiri la tudda mbiri taal. dafa bëgg a jóobtoo bu gëmewu ko soo gisee profile bi WhatsApp am bi sax jóobtoo moo fa nekk jóobtoo dama bëgg nga seeti suma doom bi. ndeysaan non sorewuñu bu fekkee fii la nekk rek sorewuñu ndax man daanaka station bi laa dëkk. suma doom tali bu xonk la dëkk tali bu xonk foofu noonu tali bu xonk bi. non sorewuñu après man dina la message incha allah nga jox ma numéro mu wax incha allah. boori marché Fat Doumbouya boor boobu la dëkkee. sorewuñu man maa ngi si télé boobu suñu télé marché bi mu ngi nii may jàkkaarloo. yàlla xam na ne ak yonent bi. daf la bëgg ba man sax aw ma si yow sagoom lu nekk wax nañ ko waaye xale bu ndaw la waaye xale bi moom xam naa ne su la gisee damay ragal sa mu dee sa loxo. ndeysaan bilaay maa ko raw loolu for na trop yaay booy yàlla xam na ko. tiktokam bi yëpp yow yaa fa ne. ndeysaan lu leer non mais après incha allah naa la envoyé message nga envoyé numéro boo ko mën a jotee wala numéro am. waaw incha allah ma woo ko dégg nga. waaw léegi man maa ngi lay envoyé maa ngi lay seen suma nomba soo ma seen nomba bi man ma seen la nombaam. waaw baax na incha allah benn problème incha allah neexu maa war a bu baax a baax. ma nomba Sénégal bi waaw. ok jërëjëf gars yi tapatale laa bi ngeen partagé ko léegi ngeen def demande dinaa la jàngal anglais bu baax a baax. waaw jeex na amul benn problème anglais moom tapatale laa bi ngeen partagé ko ngeen def demande Diop de dugal leen par kenn parce que yéen ñi ma doon laaj numéro Diop 2 wala ñu may laaj damaa bëgg a wax ak Diop 2 ça fait l'occasion léegi xool def leen demande tapatale leen ngeen def demande moom mu dugal leen ngeen nuyuwaale ko ngeen gisaale ko waxaale ak moom après ngeen wàcc Diop li ma jot si ay message ñu may laaj seen numéro wala ñu may wax dañoo bëgg a wax yow dañoo bëri ça fait l'occasion quoi. non parfois. xoolal ñuy dugal nga nuyu leen xam nga yenn gars yi mënul ñàkk. taafonteeg am na jàmm yi waxtaan ak ñoom parce que loolu des fois gars yi maanaam ñu si ëpp loolu lañ ci am. parce que Diop xam nga moom temps bi da koy xaw a kàcc yéen ñi may laaj numéro gis nga dama koy woo man pour ma jot ko des fois day xaw a jafe donc jot bi day jafe léegi profité leen ngeen def demande moom mu xool ñu lay sélectionné dugal leen après ngeen dugal nuyoo après ngeen wàcc. non amul benn problème waaw léegi après xoolal gars yi def demande rek xam nga jaara merci jërëjëf si cadeau yi jaara kontaan nañ. non jaara Bousso kontaan nañ baax a baax. jaara Bousso kontaan nañ jërë ngeen jëf gars yi ngeen tapoté partage live bi gën a jot gars yi moom gars yi xam nga mën a dugg gars yi
waaw. waaw ma jël jaar am na ku nekk nii. waaw xoolal kenn ku dugg na taal caméra am nag dégg ngeen ah. Pape Samba Fall l'international bi. waaw mais Diop 2 sama xarit. waaw Momar Gueye sama waa ji ah. Momar Gueye ñu ngi ziar Momar Gueye ñu ngi ziar bu baax waaye Diarra kontaan nañ Diarra. Diarra yow moom borom baax ah. Diarra amoo morom. kontaan nañ bu baax tapate leen live bi. waaw ma Diop. live bi yéeg ñu waxtaanee ko. waaw da ngeen tapate partage live bi yéeg Pacha kontaan nañ. waaw Moré bi ah ñu ngi leen di bëggee. Pape Samba xam nga yëgal kenn. waaw dugalal kenn waaw. Mor Diop Gueye. waaw jël naa benn frère de Mor Diop Gueye mais Mor ñu ngi ziar. Mor taalal caméra bi. dara dana ziar lépp jaam. waaw lépp taw fii taalal caméra bi. ndax jox na. waaw ñu ngi sant bu baax. donc sama yaay nii ñu si ko am doole bi daal. fii quoi Alfati. yal na yàlla xeeb doole Fatou ñu ngi kontaan Fatima aussi tamit ñu ngi kontaan. Fatou ñu ngi Fatima kontaan nañ Fatou jërëjëf waay Fatou. Bale ma de. waaye yow garaawul yaa ngi si jàmm. kay tapate partage ah kay tapate partage live mu ngi waaw vite fait rek ku nekk mën a sànni ay kàddu ku dugg bu mu jël temps bi yàgg quoi 2 minutes rek 1 minute ku nekk 3 minutes rek ku nekk 3 minutes rek. waaw nga wàcc 3 minutes rek. Modou Diop daa mel da ngaa jàpp de. waaw ñu ngi tudd lépp jaam. waaw ñu ngi sant bu baax mbaa lépp taw feex rek. waaye sant yàlla bu baax waa Sénégal bàyyi ñëpp ak si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax kay. waaw pour 2 secondes rek ma génn parce que temps amul quoi. waaw amul benn problème. waaw Diarra ñu ngi kontaan Rasoul. fi ñu ko jàpp nii foofu la quoi. dëgg la. waaw ndax doon bëre sama benn jour sama benn boy Farou Diar mu bëre par exemple jeex ñu ñëw foofu jox ma loxo mais bi mu wax dafa wax ak man rek mu génn mais nag suñu borom xam na ne kii de fi mu ko téenee bu ko baaw dana ko dégg ci laam wallahi moo tax yar ak teggin ak dignité lu mu la mayoon dara dootul ko may dëgg la fulaak fay la si ni nga nekkee bu la ki dara jëre lépp da waaj inshallah Mor inshallah voilà yàlla yàlla sàmmante yàlla defal jàmm defal taw allahumma amin sëñ Mor kontaan naa bu baax Mor dina gën a yaatu yow ñoo far yow nekk ci jàmm rek ndeysaan on sambul dina baax ñu ngi kontaan ci kado yi Medzo jaajëf jërëjëf jaajëf Medzo jaajëf mon ami maam kontaan nañ maam jaajëf maam kontaan nañ ci kado yi Diarra kado yi doy na Diarra kontaan nañ Fatima daal sa caméra Fatima maa ngi jógalu de jusque dama nekk fu may liggéey moo tax damaa ruq nii duur wax ak yéen waaw loolu gaaw waaw maa ngi leen di yéen ñëpp ñu ngi lay ziar Fatima alhamdulilah Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax ñu ngi lay fay bu baax alhamdulilah Pape maa ngi lay ziar waaw ñu ngi lay ziar bu baax maa ngi wootee Maroc waaw jusque dama kontaan Diop de man dama la jàpp ñaar moo tax ma jàpp la dañoo bokk ku ñu bëgg muy Ama Baldé man dama bëgg Ama yàlla moo def loolu noonu mu bëgg Ama mos nañoo déggante nag maa ngi yow par téléphone mais dama yorutoon sa numéro kii bi mooy fu nga demoon benn dëkk bu nga nekkoon turki la xawma je ne sais pas waaw leer ñu mosoon déggante di la wax félicitation en fait ñoo ngi sa ginnaaw di la wax ni yaa ngi suñu xol di la ñaanal nag yàlla nga ñëw Maroc si jàmm ñu ngi lay invité nga ñëw Maroc di nga xam ne am nga fi ay fans inshallah Diarra inshallah d'accord mais inshallah dinaa la message pour mun a am sa numéro ngir yàlla nag ñu ngi lay ñaan ñëwal Maroc loolu rek lañ bëgg. non dina ñëw Maroc amul belab inshallah rabbi dina ñëw Maroc inshallah dañuy ñëw Maroc inshallah loolu rek laa bëgg bés boo ñëwee Maroc di nga xam ne am nga fi ay supporters. inshallah waaw tax ñu defal nañ def neen ay t-shirt yuuxul nañu jubilé nañu def neen lu nekk en fait kontaan nañ trop merci beaucoup Diarra non on est ensemble félicitations dinañ déggoo inshallah merci beaucoup d'accord inshallah maa ngi lay bàyyi Pape maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax kontaan naa trop ok merci beaucoup jëlal Diarra karo yi wax ko doy na nag Diarra moom Diarra taal sa caméra jërëjëf mais damay soog a yeewu. waaw kon baal la caméra bi soxna Diarra. waaw jëlul taal caméra. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ci jàmm bu baax man maa ngi wootee Belgique. waaw Belgique nga dëkk. waaw dëgg laa dëkk. macha allah. ça va Diop xale bu yarul la macha allah xam na lu mu bëgg yooyu j'aime bien quoi. man Modou Lo rek mooy sama mbër. mais après moom yaay sama mbër. macha allah macha allah. mais am naa question est-ce que dana am soxna. non non. est-ce que dana am soxna. célibataire la waaw.
dana am soxna. amul de. non célibataire la. waaw baax na soo bëggee soxna man am naa kayit mu naa la indi la takk ma. ndeysaan soxna Diarra saa yi soxna. non teel la mais man xale mais soxna Diarra loolu teel na soxna Diarra. non man damay jàng mais comme voilà c'est mon style macha allah voilà. ba rêve réalisé wu ba pare. waaw si kanam man maa lay xaar xale laa woo tamit. soxna yow yàlla defal tawfeex rek. pare ah. ay waaw soxna mais man xam naa ne du yomb na Sénégal ñu la bëgg bëri na xale jigéen ñi bëri na. boo daje woon ku mel ni général moom boo daje woon ku mel ni général. waaw di nga xam ne. général moo la xale jigéen mais général ma jabar dinaa lay takk de général dinaa lay takk de. de concurrence lay doon xale jigéen Sénégal dañoo bëgg concurrence man mu aw ma cardio. non yow Diarra yow bu ragal dara Diarra yow jëlal yow amal jàmm rek. incha allah kontaan na continué waaw yow bu ragal dara soxna Diarra. focus bu face à ta vie xale jigéen mu la pète le temps. xamoo loo bëgg jàppale sa waajur. continué sa yaru bi bu faale kenn à part les blagues man lay tooy rek mais. continué yaru danaa yaru macha allah. bu la kenn yaakaar gëmal sa bopp. macha allah danaa set macha allah góor bu am classe quoi. mais Diarra yow da ngaa baax Diarra soxna Diarra da ngaa baax. non incha allah t'inquiète pas mais yaa baax Diarra kenn du yow yàlla daan nañ ci yow gars yi tapate partager live bi bu gën a yéex ngeen def demande def leen demande bi may woo di ma laaj numéro Diop de wax naa ne def leen demande bu leen ma envoyé message ay PV da ngeen may sonal rek léegi da ngeen def demande ñu dugal leen xam nga léegi ngeen wax li ngeen di wax après moo gën gars yi jàpp leen si rek xaaral ma jël zou laa ma ji daal laa moom jeex xaaral ma jël ko waaw mais Zou si loo ne Zou l'officiel doomu yaay mais Zou taalal sa caméra Zou Pape Samba. mais Zou maa ngi lay ziar. ñii laaj sama combat Kédougou dimanche le 17 incha allah rabbi place mais dégg naa am na gis naa Diop de ñoo xam ne dañoo far dañuy ànd ak yow mais kii waaw mais garaawul man loolu moom xam naa ni man mais Cheikh Koul naa gis naa ne daa mel ni Kédougou la faral de Cheikh warul def non Cheikh Koul naa daa ñeme loolu nee na ma Pape Samba maa ngi si Kédougou loolu dama bindal sànq ba léegi Pape Samba ban Kédougou Kédougou ah Kédougou mel